waaw mbokk yi ba tey ñoo ngi nii toog ak sunu beneen yaay bu ñuy wax Mariam Sall moom it jarbaat la ci Alaaji Mouhamadou Moustapha Ngom sëtam waaw sët la ci Alaaji Mouhamadou Moustapha Ngom moom it am na jaar-jaar yi nga xamante ne si jaar-jaar doon na ko ak góor gu baax googu dañ koy bàyyi rek moom mu nettali jaar-jaar yi mu amoon ak góor di Alaaji Mouhamadou Moustapha Ngom yaay booy bismillah. wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal waa Dalaa'ilul Xayraat ñu ngi leen di dalal fii ci Ndar di leen jaajëfal di kontaan ci seen ñëw fii di nuyu ña fa des suñu yaay booy ya des foofu ci kër ga ñu ngi leen di nuyu di leen ziara lu bëree bëri waa di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen masawu coono di leen wax ne dal leen jàmm di ñaan yàlla bu mu nekk seen mujjantalu ñëw Ndar yàlla ngeen yàgg di fi ñëw di ko taxawee naka sama maam ja doon ñëwee fii di ko fi taxawee waaw. waaw yaay booy wax ji rafet na macha allah yow dañ lay ñaan yàlla dëgëral taxawaay bi ba nga fekkee lépp yow it si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam léegi ñu bàyyi la nga rencontré sa jaar-jaar ak Alaaji Mouhamadou Moustapha Ngom. waaw Baye Daara moom dafa nekkoon sama maam bëggaloon ma boppam sama bàjjen bii ngeen doon waxal léegi man moo ma yar borom këram ak sama maam Alaaji Modou Ngom ay doomu nday leen mu bëggoon sama maam bëgg sama bàjjen bii ba muy ñëw foofu ca kër ga booba kër ga macha allah wute naag tey yàlla na fekk tey gën boobu xëy na Babacar mi Ibu ñoo fa judd ba tey macha allah sant yàlla waaw man ma nekk lu ndaw di fa ànd ak moom waaye buñ fa mësaan ñëw sama maam dafa ñuy won bëggeel boo xam ne du bëgg sax ñu ñibbi su mu nee dañuy ñibbi mu ne Sall yéen ñibbeegu leen macha allah dañ daan mujj gi dañuy toog rek yenn saa yi mu ne damay dem France wala damay dem dëkk sangam yéen da ngeen di xaar ba ma dem ba ñëw ñu daal di toog di xaar su ñëwee du bëgg sax ñu ñibbi wax dëgg yàlla baax su mësaan ñëw Ndar gi itam day ñëw ba suñu kër gee Ndar man sama bàjjen bi moo ma yar këram laa nekkoon waaye dafa daan ñëw fanaan na fa yendu na fa da daan ñëw ànd ak jëm si yàlla ja Amadou Ba Fallou Mbodj macha allah ñoom kii jëm si yàlla ja Ablaye Mbodj ñoom ñëpp ndeysaan da daan ànd ak ñoom ñëw foofu ci kër ga masul ñëw Ndar te wàccul foofu fanaan na fa sax benn guddi boo xam ni dafa ñëw ñu fanaanal ko suñu benn néegu dëkkandoo ndeysaan mu daal di fay fanaan suñu dëkkandoo bi moom célibataire la woon na mu fanaan ak moom ba mu fa fanaanee xëy suba nag daal di ñibbi suñu dëkkandoo bi daal ni sama bàjjan yéen góor gi ngeen ma fanaanal ndool ci biir kër gi ci biir néeg bi kenn sama bàjjan ni ko kooku de sama magu rakk borom kër la xaw ma magam mu ni ko doomu ndeyu jaañ la mu ni ko seen góor gi de jaaxal na ma sama bàjjan ni ko ci lan mu ni ko ma dama jékki-jékki gestu ci biir néeg bi gisatuma ka nee na ba ay fajar di bëgg jot nee na ma gestu gis ko sama ginnaaw mu tëdd nee na ma tëj ci guddi gi yëpp damay dégg ay bur bi ay baat yuy wax te néeg bi ñun ñaar ke ci ne ma dégg ay baat yuy wax muy tontu kii de man bu fi ñëwatee nag xaw ma ngeen di def ak moom waaye xam naa ne man du ma tëdd ak moom ndax kii daal jaaxal na ma su ko defee ndeysaan ñu di ko nettali muy ree man nag ndeysaan daf ma bëggoon su ñuy xool ma sax daal Sall ma ne ko mu ne yow Sall dangaa yooy ma ne ko maam kat xam nga ni man nii laa toll mu ne déedéet yow dangaa yooy am na benn paa bu tuddoon Cissé na kon jëkkëru Ndey Cissé moom lañ tudde Ndey Cissé mii borom këram mu ne ma demal Cissé bindal la saafara ma ne ko man dara jotuma de mun ma demal ma daal di dem ndeysaan Cissé bind ñëw jox ma daal di ñëw teg commencé di naan macha allah bëgg ma maire yi ci kër gi te macha allah maire yu baax buggunu macha allah la ko dale ci tan Asu Njaay maire no koy seen jëm si yàlla ja fa mu nekk yàlla na ko dàqal fii mu jóge tey maire yu yaatu ñu bëgg nit seen doom yi ñëpp ma bëgg ndax yàgg di ma gis ca kër ga ndeysaan juddu sama ci bëri màgge sama kanam ba si tafaami dama ko naan su ma ko bootee day sikkar laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah ba sama maam ñëw daani waa ngone su lu muy wax ni taxaw sama wet dégg maa ko boot mi sikkar mu daani waa ngone su lu muy wax ma ne ko day sikk ma ne ko maam déglu rek mu déglu
gune si day sikkar ma ne ko kon nag mi ngi noonu la naan def bu gëmmentoo soo ko bootee day sikkar di sikkar ba nelaw macha allah. Ami Ngom mii maa ngi fàttali ko jaar yi bari jour ngénteem sama maam dafa taxaw ci digg kër gi di ñaan ñu ngénte ba ci kii comme tante bi nii mu taxaw di ñaan di wax ba di ñaan taw bi sóob xiinu deful dara ren jékki-jékki rek taw bi sóob kenn bougé wul fi nga taxaw ba ñu ñaan ba def yëpp taw bi di sóob mu daane fu nu daane ñaan bu nangu la foo taxaw ñaan yàlla taw sóob xamal ni ñaan nga nangu na. barki démb rek kii sànq rek maa ngi koy nettali Ami Ngom maanaam que si jur ngénte mi ngi mel nii tey si ma muy taw macha allah sama maam bëgg ma bu nu ma sànni def guddi àjjuma fay lamp yi su commencé yëkkati baatu sikkar fi ma toog ci lëndëm gi noonu damay jooy ci lëndëm gi bu lamp yi tàkkee rek ma daal di fomputuwaat nëbbu daal di laaxat su yeewoo suba su nee nii xool ma daal Sall sama xarit la kii damaa bëgg yow dangaa bëgg yonent bi dangaa bëgg affaire yi Sall dafa ngaa bëgg affaire yi yow sama xarit nga Sall yow sama xarit nga su ma ñëwee maire yi dañ daan naan sax suñu soxlaa dara des fois dañ naan yow de yaay siir bi demal ni ko nanu jox nangamati nangam waaye su ma yéegee su ma nee maam nangamati nangam da leen soxla ci suuf du sax hésité day yëkkati rek jox ma ni ma dama jox leen. boobu am na ku fa nekkoon sama beneen morom bu ma fa nekkandoo loon mu tudd Nguy Sigi Seck ñoo fa nekkandoo woon temps yooyu boobu may ànd ak bàjjan Fatou Kiné mi ak sama bàjjan mi ñoo naan di fa nekk suñu tàggoowee maak Fatou Kiné ak sama bàjjan ami te mu ne yéen ñibbeegu leen gan yëpp daana ñibbi ñu des fa am na benn jour Fatou Kiné day jooy ma toog gëree Fatou Kiné ma yow bëggoo ñibbi moo tax su may tàggoo doo tàggoo mu daal di suba jaw dana leen yóbbu ñu xëy suba ni Mor Jaw sama maam de nee woon na boo xëyee nga yóbbu ñu gaaraaj mu ne jaw wax baay daara waxuma ma yóbbu leen de ma ne su ko defee su ñëwee day toll fële ci buntu kër gi suñu séenee di taxaw ci digg kër gi rek day ree day sant macha allah yenn saa yi da daan xëy suba nga gis muy jaabanti ci buntu kër gi di dem di dellusi simla saala rek nga xam ni gan dana ñëw wallaay simla saala nga daal di gis gan ñëw kay. macha allah daan def ay kéemaan yu bëri sax yoo xamante ni yii da ngay dégg ñu koy nettali sama ñoom maam nii di ko nettali sama ñoom bàjjen nii di ko nettali macha allah te boobu man lu ndaw laa mais fekk naa si benn boo xam ne dama ko doon fóotal man ak Nguy Sigi mii tey ñu toog di ko fóotal si digg kër gi di fóot ba yàgg benn waay dugg si jóge ci buntu kër gi di ñëw waaxu rek nuyoowul nag jubali directement ca saal ba. rek ma daal di dox nank dem ci biir kër gi daal ni maire ñu ne man leen am na ku dugg si biir kër gi de moom daal nuyoowul def dara mu nga jubali si sama saalu maam ba ndekete booba waaji àndul ak sagoon waaye naka mu dugg si rek jàkkaarloog photo elage rek daal ni kii moo may faj booba sama maam nekk fa noonu ñu toog de yàggul dara beneen waaye dugg si xam naa daf ko doon topp magama defe naa mu ñëw daal ne amul ko fi dugg ñu ne ko kay mu daal ni kii de dafa xëy suba xam naa dañ ko affecté woon defe naa daal xam ma su ma jumlee ci benn place mu dem xam nga rek daal di kii mu génn nag jubal si moom daa xanaa yàllaa ko fa indi noonu daal di ñëw sama maam ñëw ñu wax ka mu daal dugg ak moom ci saal bi sama maam dafa dugg si rek waa ji ndeysaan mi ngi nii kii moo may faj ak laa ji moo doon mu ni way yéen kii sama te bu jour boobu la ko sama maam njëkk gis defal kalam kay defal gis nga waa ji ba muy génn socc nii la def ànd ak frère am boobu mu fa àndandoo lool nekk nañ sa saal ba daal nekk sa saal ba yàgg mu daal di génn romb ndeysaan bu ñu mosaan fóot ba pare daal suñu ñaari table di passé suñu passé ba pare su ma ñëwee ñu daal di yebbi armoire bi yëpp ci digg néeg bi ranger yëre yi mu daal ni Sall man ka mun ma xool sa loxo ma taalal sama loxo mun ma yow sa loxo bu tuuti bi moo doon fóot yëre yi di ko passé ma ne waaw maam loxo bu tuuti bii de moo doon passé yëre yi yow Sall yow da ngaa baax yow Sall jàmbaar nga Sall rek la daan wax nag daawul sax jaar ci turu nit sa sant rek la daan jaar ndeysaan baax sama maam daf ñu bëggoon macha allah ak a ñu bëggoon. ku bëgg mbokkam la woon ku bëgg ay jigéen. bëgg ay jigéenam bëgg ay mbokkam macha allah bëgg mbokkam boo fa masaan dem du bëgg nga ñibbi ñii seen yaay ji baax man su ma fa masaan dem néeg bu ma neex laay dugg
seen doom yu noonu xale yi ñu si bëri boot naa leen macha allah ñu si bëri te ñoom tam loolu noonu lañ ma fonke noonu lañ ma bëgge noonu lañ ma fonke ku ma ci gis doo bëgg sax teexale ko ak man macha allah ku ma ci gis danga may song seen papa noonu la ma bëgge woon sama maam bu ma masaan di ñibbi xaalis la may damay dem marché jënd mag na bàjjan ni daf ñuy may xaalis ñu jënd bu ma masaan des fois dama naan man xam nga dafa am sama benn mag bu nekkoon Dakar Padois soriwul woon kër Abdou Ba sama mag boobu nag daawul ñëw invitation comme man sama bàjjan laa nekkoon di ànd ak moom sama yaay la nekkoon daawul ñëw invitation ba benn jour ñu invitation ba pare sama maam di dem Dakar ma ne ko ma damay jàll sama kër mag bi nekk Dakar mun ma ñëwoon dem ma yóbbu la mu yóbbu ma ba ca buntu kër ga ma ne ko maam doo wàcc mun ma bu doon sa kër ma wàcc waaye sama mag bi moom du ma seet si du ma wàcc ma wax mu ne ma du ma wàcc waaye dama ñëw wax ko sama mag bi ma invitation bu jotatee doo ma fi bàyyi nekk invitation jot jour boobu invitation ba ca topp ñoo ànd ba yendu foofu mu ngi noonu macha allah ma ne ko waa nii la léegi nag heure bu ma ñëwatee Ngor booba moom jëkkëram moo nekk directeur école bi nekk Ngor Baytir Samb ma ne ko bu ma ñëwatee Ngor damay ñëw ba sa kër walaay ndeysaan macha allah ba bëgg mbokkam buy jóg di ko seet si mu ngi noonu léegi ñu dégg sànq sunu maam ji mu fàttali tuuti ci Mbewaan lan ngay fàttali ci Mbewaan rek nga may ñu ko Mbewaan de du ma ciy fàttaliku jour ba ñu préparé di dem bu leen fa lekk bu leen fa naan dañu yóbbu suñu lekk yóbbu suñu naan ndox glace sax dañ ko yóbbu dem bi ñu demee ñoo togg ñoo def yëpp mooy doon première dem Mbewaan fekk dégg naa mu nettali ni chef de village ba sax ka nettali mu ne man góor gii bi mu commencé ñëw ci dëkk bi ba tey jaamu ji mu gis ci dëkk bi amu fi woon bu timis sama saan jot ñeme woo génn Mbewaan dugg biir Njéyeen Sirax te bukki reyu la léegi nag ba ci góor gi di ko nettali daal ni waaye semaine bii mu fi def xam naa ne am na lu mu def ci dëkk bi xam nga dafa jëkk dem presque ba def fa semaine dellu si nag ñun ñu doogay ànd ak moom dem waaye bu nu ma saan toog jour boobu bu nu toogee di tànn ceeb nii sax bu ñëwee xool gis ku ci rax te ànd du ci ñun day tibb ci ceeb bi wax li muy wax sànni ci biir ceeb bi si saa si da ngay gis ci rax ci fi jotaay bi te boog ànduloo nag ñoom day jóg ñu nekk fa noonu fanaan fa ba mu xëy suba ñuy ñibbi ba dugg ci oto yi ba pare si suba si mu daal ni chef de village bi gis naa fii seen wanag yi wanag bu dugg ay xàmb la lii bu ngeen ci deewee safara ngeen jëm chef de village bi mu ni ko yow mu ni ko ma de sama jabara feebaroon rek ma def ko fi mu ni ko waaye lii baaxul bokkaale la mu ni ko xanaa nga ñaanal ma si mu daal di ko si ñaanal mu ni ko bala ma la si ñaanal da ngay toj xam bi te nga wax ma ni même bu feebaraatee doo ko samp góor gi ni ko waaw mu daal di koy toj ñaanal jabar ji fi ñu taxaw di bëgg dem beneen jànq ñëw ni ko man de maam dama bëggoon nga ñaanal ma dama am ay xaam wax comme paa bi rek mu daal di koy ñaanal mu ni ko dootuma ko mu ni ko su ma feebaroon sax dootuma ko samp mu ni beneen ndaw ñëw daal ni ko man tamit da dama bëggoon nga tojal ma mu ni ko nga ñaanal ma yow daal ñu dem ba egg ndekete ndaw si lu tal na bâche bi ma ngi ko def ay xaam sa maam ni ko lii lu mu doon mu ni ko damay bootal sa maam ni ko bootal mu ni ko fii ku judd si dëkk bi day ñëw fii indi xale bi ma sa maam ni ko xam nga ni lii boo deewee safara nga jëm boo ci deewee safara nga jëm moom xam nga moom dafa directeur mu ni ko boo ci deewee safara nga jëm ndax lii xërëm la ndaw si ni ko dama bëgg nga ñaanal ma mu ni ko da ngay toj xàmb yi ndaw si ni ko déedéet mu ni ko duma la ñaanal ñu wax insisté ndaw si ni du toj xàmb yi ñu dem naka mu ñu dem nag keneen ñëw woo ka rek maa nguy sigi ñu topp ci maire yaa nga ca oto ya toog di xaar ñun ñu topp ci maa nguy sigi ñoo ci gënoon nekk xale ñu topp ci di dox ba yàgg maire yi seeni tourne maire yi wàcc ñëpp wàcc topp suñu ginnaaw ku ko dabak oto mun la sama tànk laay jël ndax moo ëpp tiyaaba ñu topp ci di dox ba Njéyeen Sirax di toj kër gu nu dugg di toj ba dugg biir Njéyeen Sirax jour boobu toj nañ fa 2 fukki xàmb ak benn daal di kuuri ñu dañu ko indi ba kër gi Moussa Dione dëkk tey parking la woon boo xamante sa maam dafa amoon ay oto kii berlier yi ak 1621 kii 1621 defe naa da tudd oto yu mag yi
daf ko amoon yu daan gaara ci parking bi foofu jour boobu faranu sànni kuur ya sa maam leen di bu ci ay rab nekkoon xale yi tuuti yi boobu ku nekk xale defe naa ñoom galoog ñoom Babacar ñi noo leen xale ñoom lay wax simp tuur leen ndaa yi ngeen toj ko xale yi tuur ndaa yi toj ko ñun ñu simpi kuur yi ku ne kuur yi indi nañu ñetti kuur xaw ma ci buntu kër ga sànni ko ci parking bi sama bàjjen naan yéen a dëgër fit de yéen kuur yi ngeen gàddu indi ko ba fii ci guddi gi jouru gàmm gi mu dugg ci gàmm gi mu ni leen avant loolu sax nee nañ semaine bi mu fa ñëwee noonu dafa ni chef de village bi sama bàmmeelu papa laa bëgg nga wan mag chef de village bay nettali de chef de village bi nee na man de tey yàlla na ma yàlla suturaal ndax bàmmeel boobu xamatuma ko te il faut ma yóbbu ko fa waaye benn garab laa xam ne bu ko tiimoon xàmmee naa ko fa nee na ñu dem ba ci garab ga nee na paa bi mi ngi hésité nee na rek sa maam romb ko jubal ci garab gi directement ni ko fii la te mësu fa dem nee na mu ni ko fii mooy sama armeeru papa paa bi nee na ma siggi xoolaat garab gi ni ko effectivement wax nga dëgg fii la nee na mu daal def ay ñaanam def yëpp semaine boobu daf fa doon dem def ay ñaanam yëpp nag après si la dellu si nag jël ñu nag ñu dem fa léegi nag ci guddi gàmmu gi mu ni leen ñu gàmmu noonu ba ci kii mu ne leen fii da ngeen di soppali ko ay bukki di jongante waaye yéen xam-xam yi ngeen yore baaxul te bu ngeen ci deewee safara ngeen dem ay xam-xam yu ñuul ngeen yor yu bon waaye man bukki du ma rey man bukki mënu ma rey ma xoos nguy si gi ma ne ko ay ñun fii mbaa daanu fi génn si jàmm boo gisee laaj ñu leen man bukki du ma rey de ndax man lii ma nekk yàlla kese la te yéen lii ngeen di nekk ay xërëm la ay xam-xam yu bon la te paa bi wax na ka chef de village bi nee na ko bu timis ma saan jot kenn ñemewul génn ci dëkk bi dugg ci bi ci des depuis fi sa tànk baree nii laa xam ne loolu kenn gisatu ko fi fu neex waaye dem waaye timis bu ma saan jot kenn ñemewul génn fii dugg fi mu ne ka yu bëri ne gis naa ko fi ci depuis durant li ngay ñëw fii semaine bi ngay ñëw fii di dem changement bu bëri am na fi si dëkk bi noonu ndeysaan ma ne man bukki mënu maa rey man bukki mënu maa rey de waaw ndeysaan ñu gàmmu fa ndeysaan gàmmu bu neex daal di ñibbi si waat defe naa jour boobu sax est-ce que mayu ñu ko fa kër après man gàmmu bu ma dellu see ba meewaan oto la nu def ñëw gàmmu si nga ñi mu tuubaloon macha allah. noonu la màggee ba tey njabootam ñoo koy def dañuy yóbbu lu mat ay 5 car 6 oto yi ndaw yi lu mat 20 ko def convoi bu mag ànd ak ay motard ba gàmmu gi chaque année léegi wax dëgg yàlla nekk na léegi gàmmu gu mag léegi yow ci dëkkuwaay kër ga yow fàttali ko woo si dara loo xam jaaram loolu ak moom ay kéemtaan yu mu defoon foofu. kër ga am na benn kéemtaan bu ma fa fàttaliku nag wante boobu daal benn soxna la woon léegi da doon kaf rek xam naa di ko wax noonu affaire yooyu rek xam nga noonu rek ñuy kafante rek am na lu mu ko wax daal xam naa xëy na si kaf la ko béwoon wala loolu mais dafa seqi ñaari tànk rek mel ni daraa ko teqatal mu daanu ñun ñu ngi taxaw man ak sama bàjjen mi ak paa bi mu daal di ni ko sama maam daal di ree daal di ni ko man soo ma tooñee am na loo xamante ni moo may fajal mooy def li la def nii xamoo ko am na loo xamante ni man sans ma wax ko ni sans sax ma wax dara wala ma yëkkati sama benn baaraam soo ma tooñee si saas rek am na lu may fajal te daf ko wax li mu wax gestu ree rek dëgg ñaari tànk rek mu mel ni yaa jàpp ñaari ñun dañu gestu rek gis ko mu daanu defee ni si digg kër gi ñun ñëpp ñu taxaw di ko xool noonu sama maam xool ko daal di ree daani ko mi ngi nii de man li may fajal da ngay def rek mu wan la si saasi yu bëri am na benn ndaw su ma fa mës a fekk itam moom tam dafa amoon ay àndandoo waaye daf fu ñëwoon nag mu di ko ñaanal waaye nee am na benn kaan bu mu daan yore benn kaan bi xaw ma xaalis la woon xaw ma daal dafa weexoon taal am ñu bind ci alxuraan waaye bu ko musaan teg ci bopp bi da ngay dégg nee na daka naan mu ni ko lu mu wax mu ni ko nee na yaa ngi leen di lakk teggil kaan bi mi ngi lakk maa ngi lakk teggil kaan bi teggil li ma teg maa ngi lakk loolu la daan wax. macha allah yaay booy kon. waaye kooku moom papaam la fa àndal ñuy julli nii nag ci kër gi waaye waa ji julliwul dafa toog ne waaye bu ñu jullee ba pare papa ji ni waaw sama doom bi laa fi indi woon bëgg ko ma ko fajal mu ni ko kii mënu ma ko faj ndax ku ñuy julli ñëpp di julli nga toog nii julli woo kii du ma ko faj ñu wax paa bi insisté wax mu ni ko du ma ko faj moom dafa bëggoon diine julli nga musóor sa bopp ngay jiw
macha allah moom yooyu daf ko bëggoon yooyu moom daaw ci sax kii moom ñun bu nu mësaan dem xam nga xale rek waaye bu nu mësaan di dem dañuy jël suñu ay fulaar lem ko dugal suñu saak pour suñu demee foofu dañuy musóoru sa bopp neen bëgg ko woon itam dañ daan musóoru waaye macha allah bëgg mbokk surtout ndar moom daf leen bëggaloon boppam waaw daf leen bëggaloon boppam xam ne ay mbokkam fi nekkoon mu bëgg leen macha allah. macha allah yaay booy. rek fa mu nekk yal na ko dàqal fii mu jóge te incha allah mooy am yal na ko yàlla wanalee xaritam ba sallallahu alayhi wa sallam foofu te njaboot gii mu fi bàyyi yal na ci yàlla teg loxoom ñu yàgg di ko taxawee dund ba seeni doom di ko taxawee macha allah tey bi doomu Tafa ji di wax way sama yaram dafa daw xale bi man xaw naa sax jooy boobu maa ngi toog ak Ami Ngom fii macha allah sant yàlla bu baax waaw ndax lii tey newoon na lii du fay te incha allah du fay waxoon na ko te incha allah du mës a fay ndax buñ ko doon taxawee ba sët yi di ko taxawee jàmbur yi sax buñ gisatul woon ay sët yu koy taxawee sax ay jàmbur yu daan ànd ak moom démb ak barki démb wala seen ay doom daan ko taxawee macha allah kenn amul fayam Ngom kenn amul fayam kenn mënu ko fay di ko ñaanal yàlla rek njabootam gi fi des rek yal na yàlla barkeel leen yàlla aar leen sàmm leen ak yéen waa daayira bi ñii koy taxawee nii yan ci kaw ci kanam incha allah yal na yàlla yokk leen ba ñu yokk ko si darajaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu yàgg di ko taxawee man su ma leen gisee sama xol dafay sedd damay bëgg macha allah su ma gisee doom mi kenn ku ma ci gis day mel ni sama maam laay gis nii barki démb rek yàlla xam na ko fii ma toog di wax ak yéen benn photoom laa yëkkati barki démb rek Dakar maa ngi ko génnee sama tiroir génnee di xool photo bi nii photo boobu ba ma ko dencee boobu sama maam a ngi dund ba léegi maa ngi photo bi macha allah yaay booy yàlla na yàlla dëgëral taxawaay bi yokk fan bi yokk wërsëg bi wéral la bu baax si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si barke guddi gi guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si barke Alaaji Modou Ngom kontaan nañ bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla moom mu nekkoon sunu yaay moo doon wax jaar-jaaram ci kanam rek incha allah yàlla na ngeen raw seen morom yëpp daraja Muhammad yàlla na leen di dégg sori incha allah. jërëjëf kon bu dee am na keneen ku des dañuy jàllaat ci moom rek bu dee keneen des ci waaw kon am na ku des ñu jàll ci keneen. sama doom la moom macha allah moom waaw. ku baax la ñun dañuy jàppale bu baax ci xam-xam ci xaalis ci lépp wax dëgg yàlla. ba ak tey ba macha allah. jërëjëf. mu fëgg noonu xaj na bu yee xanaa kii fëgg dafa dof mu ne yëkkati robot ñi xaj na dugg sa ron lal moom El Hadj xamuñu si moom dara lu dul baax nekkoon góor gu baax góor gu am xam-xam macha allah di doon def ay kiraama sunu kanam nuy gis macha allah mu bëggoon sama tante ji torop ñu nekk ay xale yu tuuti muy ñëw kër ga dinu fa fekk gendal xeebul sama tante ji benn yoon yéemu ko benn yoon à chaque fois bu ñëwee day dawal otoom ba buntu kër ga mu wàcc taxaw macha allah ànd ak délégation wam bu rëy xeebul kenn yéemul kenn macha allah ñëw wàccee boppam foofu ak ñun réew ak ñun wax dëgg yàlla macha allah wan ñu jàmm ju macha allah alhamdulilah ñu waxtaan ak ñun ñu xam si moom daal lu baax itam wax dëgg yàlla macha allah mu doon ñëw kër ga tout le temps nag du ñëw ndar te ñëwul ba Gendar ñëw seet si sama tante ji ñu nekk ay xale yu tuuti bu ñëwee ñun ñëpp dana raay sunu bopp foofu ak ñun réew ak ñun doog a dem macha allah loolu daal dañu xam si moom macha allah ak ay kiraamaam nag yu wóor macha allah. comme yan genre kiraam nga xam si ma nga fàttali ko yow. si ma fàttali ko si moom ñu taxaw naaj wi tàng mu ni nii ker gi sedd guy waaw loolu moom xam naa kas bi yaay ñii gaañoo mu ñëw fa di jaale si ñetti fanam nu xëy suba di ndékki mu juba di armeeli àndul ak kenn nu di ko nekk Alaaji Ngaale génn ñoom booba ñoom la ànd ñu di ko nekk bu mujj kii di ma defaral nu ndékki ma defal leen ndékki mu di man na armeeli laa demoon yaay ñii de gis naa ko ku naan fasal waaye moom ñoo seen waa kër ñooñu duñu baax sama ne ko yow ku la ko woon mu ne ko kenn wonu ma ko yàlla ma ko woon te armeel yi gën Ndar yee booba ñeenti fanu yaay ñii moo fa la fa ñëw jaale si àndul ak kenn
demal boppam sa armeel ya xamee armeel ya te amul tabla amul dara mu ne gis naa ko de ak liiram ak ñamu dendal xam nga loolu karaame jéemaan si ñeenti fanam si armeel mu ñëw armeel yi gën Ndar ge jaale si ñu gis sa yaayu ñi ak doomam ti bu moo gaañu liir la yóbbaale mu yaayu ñi kéemaay boobaa léegi nag ñi dañuy gimbe di ko xàmmee ko fa nag du dem fenn du wàcce fenn tuuti sama kër la jëkk tuwaar fa kàlla wallaay fàttaliku sama borom kër bàjjen bi da doon àndoon ak patron ñu dem Dakar léegi patron bi continué Dakar moom mu fanaan ci kër gi léegi patron bi retourné ñu war a ñibbisi boobu sama bàjjen mi ma nga fa mu ne Diagne tey ngeen fanaan ba suba sama maam ne ko sama patron laa àndal dañu war a liggéey tey moom ñemewu ma fanaan mu ne fanaan leen sama maam ne ko tey ñemewu ma fanaan léegi sama maam dem ba tolloog génn tëngee tuuti rek oto bi paan nee na ci guddi gi nee na wut mécanicien amuñu mécanicien nee na patron bi dafa mujj retourné fanaani ji Dakar sama maam wàññeekuwaat ñu bàyyi fa oto ba nee na bi mu ñëwee retourné waat di ñibbi si waat kër ga nee na mi ngi fekk El Hadj ci buntu kër gi mu taxaw nee na da ko gis rek muy ñëw mu ni teqadiree nee na mu ni ka du kenn yow mi yaa paan yow mi mu ni ka daa fanaan ma ni ka lii nag mooy daa fanaan par force te loolu yëpp ndeysaan bëgg mbokk moom ay kiraama yu bëri yoo xam da ka daan nettali mu ni tey foofu mu nekkoon jëkkoon dëkk fii bâtiment bi nekk tey nekkoon baraak nee na dafa nekk nee na tëdd nii sax te janeer nii rek mais ne dafa am lu ko feeñu di ko wax liy war a kii ci kër gi yëpp fii tabax lay doon di nga dem ba tabax ka wax ko yu bëri nee na fi mu ne nii ne sigge nee na te daka ni Alaaji Modou Ngom jaa suturam wax ko li mu koy wax yëpp te nee na lu mu ko waxoon yëpp bu ci nekk benn lay am fii nga nekk fii baraag bi ne tabax lay dooni étage lay dooni wax ko yu bëri ay kii yu bëri yoo xamante ni ñëpp teg na si bëtam nee na nag bi mu waxee moom bay dem nag nee na mu ne ko waa yow nga xam sama tur wax ma li nga wax yëpp sama avenir ba pare bëgg dem yow yaay kan nee na benn naar bu màggat nee na ba mu demee bay génn nee na mu ne ko man la Moustapha nee na dem nee na après si rek xëy na si waat nee na mu ne man kay ndekete yonent bi laa doon waxantee nee na mu dikkee ko comme genre naar bu màggat noonu nee na waaye daf ni ko man la Moustapha xam nga yooyu bu la dikkalee nii rek subitement mën nga mi ngi noonu waaw Moustapha xam nga bu nee Moustapha rek da ngay defe ni waaw mi ngi noonu. macha allah kon ngeen gisee ko noonu. yooyu yëpp am na fa yow sa mbàjjen bi ba mu fay dem boobu noonu la woon boobu yooyu moom fekk na ko fa waaw. ba tey jii ñu fekkaat fa li mu ko waxoon presque lu ci bëri am na si yoo xam ne mën nga si teg sa bët ndax foofu tey li mu ko fa waxoon tey moom tabax na fa fa la def appartement am ba moo nekk noonu ak yeneen yoo xamante ni moom mi mu ko waxoon gis na ko sant yàlla bu baax man mii këram fa laa xamee Habib Sakho guddi àjjuma Amad Sakho mën naa ni foofu laa leen jëkkee gis guddi àjjuma ñu ñëw guddi àjjuma foofu laa leen jëkkee gis sa kër ga invitation bi Tidiane Mbodj jóge woon Kaolack ñëw El Hadj Ibou Sakho yëpp dama naan toog am na si yoo xamante ni sax boobu gën naa nekk xale du ma koy fàttaliku damay toog sama maam di ko nettaliwaat mu ni Pape Ibou Sakho mu ni daka daan na lii kii nee na boobu moom gën na nekk sax kii boobu affaire yaa ngi koy kii nee na mu ni kii li nekk ci moom la attanagul jër kenn du ko faji kenn du ko yu fen li nekk ci moom la attanagul nag léegi nag ci affaire boobu bi mu ñëwee bi El Hadj Ibou Sakho ñëwee ci gàmmu gi mu ni ko Alaaji Modou Ngom bàyyil na bëtu bi bu ñu waxee gannaaw du ma sëriñ yow li nga nekk ñëpp xam nañ ko yàllaa ko def ci yow yàlla moo ko def ci yow waaw li nga nekk yàlla moo ko def ci yow ñëpp xam nañ ko bu ñu wax xam nga da daan boo waxee mu ne man kay du ma sëriñ loolu rek da daan wax ndeysaan man kay du ma sëriñ macha allah. boo ñëwee maam ñaanal moom daal taal sama loxo ñaan ba bi mu ñëw fii gàmmu boobu maa ngi yor sama doom waaye dafa ñëw rek daal di koy gàddu tëf li ñaan ci bopp bi di ñaan ñàkk nañu ko rëy macha allah féete woon nu fu nekk baax macha allah dootoo benn bis boo xam ne rek sa xel duy dem si moom man de yàlla laa ko seedeel
amul fajar bu may yeewoo julli fajar te duma ko ñaanal jaar ci turam mook sama maam bii ma yar di sama jëkkër bàjjen mu doon rakkam ci moom guddi su ma julee géey ba pare bala may tëdd dama leen di ñaanal jaar ci seen tur ñaanal leen ak samay waajur ak mboolem jullit. jërëjëf xol bi moo fees ñoo ngi sant yàlla ba alhamdulilah dañ leen di ñaanal rek ñu nekk ñu baax a baax wax dëgg yàlla seen baax rek moo tax góor gi wan leen loolu jàpp leen wax dëgg yàlla kon sant yàlla rek di leen ñaanal yàlla guddal seen fan bu baax a baax def leen teraanga barkeel njaboot gi bu baax a baax xiir leen ci diine l'islam yàlla dëgëral taxawaay bu baax si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon gars yi waaw ñu jox sunu yaay ñu jege sunu yaay jëlee mooy mu sànni si kàddoom. ngi xumb ba dee wax dëgg ne yàlla wéetal nañu moom ñu ngi koy ñaanal daal foo mu yàlla na xippee sa àjjanay firdawsi foo mu nekk tey yàlla na ko dàqal fi mu jóge njabootam gi mu fi bàyyi yàlla na si yàlla teg nday jooram sàmm leen ba nu mel jël place am macha allah. lan nga fàttali si moom. maam El Hadj bu daan ñëw fii day neex ñëwee dina fi waxtaan def fi ay ñaan. may nu ay ñaan waxtaan ak ñun wax nu wax kii yu bare kay kii yu waxtaan ak ñun lu yàgg yu bare daf nu ko daan nettali vraiment wax dëgg ni yàlla. yaay booy waxal tuuti rek. jàngi rek mais macha allah mais sama maam moom li ma xam ci moom bëriwul moom wax dëgg yàlla li ma xam ci moom bëriwul daan naa ko gis nii nag ci tànt bi yëpp ñaanal na ma ba su tàyyi nag macha allah. yàlla na leen yàlla defal jàmm léegi seen kii bi yàlla na dem ba nekk télé bu mag ñu dund bay ñëw Tëngéej ak faneen ngeen ñuy dékk micro bi ñuy wax mais xam-xam bi nag moom bëreew ci lool mais ñëw naa si lu bëri sax boobu Pape mi ngi nekk xale bu ndaw Pape Coko mi ngi nekk xale bu ndaw macha allah mën tëgg ba dee macha allah. ñoom bañ fi ba fi góor gi di ñëw ñoom ay xale lañu woon ndeysaan yàlla na yàlla dolli seen fan bu baax a baax. dëgëral taxawaay barkeel njaboot gi yëpp si daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi ñi nekkoon ay jarbaat Alaaji Modou Ngom ak ay sëtam kon mbir yaa ngoog ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ak ci yeneen jaar Alaaji Mouhamadou Moustapha Ngom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu